أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل mbokk yi gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu comme niñ ko baaxoo defee ànd ak yéen naa fi lu guddig weeru koor gi ci kàddu gi ndongole Haaruna Ndour Jaalibatul Maraaxib waaye ñu leen di fàttaliwaatam wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam xadiisu tey bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha la yarda ala al abdi an yakula aklata fa yaxmaduhu alayha aw yasriba shurbata fa yaxmaduhu alayha yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi subhanahu wa taala dana gërëm jaam bi ci lan ci mu lekk ba noppi sant ci yàlla wala mu naan ba noppi dal ci sant yàlla neen loolu ko suñu borom subhanahu wa taala dana ci gërëm jaamam bi kon mbokk yi tey la guddi ñaar fukkeel ku ci julli juróom-ñetti rakaa bu ci nekk faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon des na ko bindal tiyaaba ci toll limuk mboolem lu nit musa def ci lu baax te des na ko jéggal mboolem bakkaaram yépp yu njëkk ak yi mujj te des na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljanna yàlla nañu ko suñu borom defal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu